toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. waaw ci gàttal rek troupe Siggi dañu daje woon tey lu mat ñaar fukki at a ngi nii dajewuñu bi Yamar génnee àdduna ñu am yéene taxawalaat Siggi bi ñu defee groupe WhatsApp ñu gis ne am nañu 56 répondants ñu daje nag tey pour fas yéene commencé waat liggéey bi waxtaan nañ fi waxtaan wu am solo Baye Gueye ñëwoon na ànd ak soxna yu bari ñoom Seyna bu Coor ñoom Ana Samb ñoom Pam Ndour Assane Sy ñëpp a ngi fi woon ñoom Badou Dieng El Hadj Gueye bàyyiwuma kenn léegi nag bi ñu ñëwee waxtaan dañu fas yéene liggéeyaat ñu waxtaan synthèse wax ji mooy incha allah dans 15 jours vendredi bii di ñëw bu dellusee dañu dajawaat. waaw bon Moussa ñu ngi lay delloo ziar tey boo gisee sababu jotaay bi tey bon dekkil li fi nekkoon la parce que tey jii mën naa wax ni suñu waay dem na muy Yamar ni amoon initiative bu créer bu troupe bi parce que bon moom dem na rek troupe bi naxsaay kon day mel ni moom moo taxawal troupe bi nekk fii lii dañ ko bëgg a def uniquement pour rendre ko hommage pour wane ni Siggi deewul mais nag foo dem fu ne rek des fois da ngay toll ci benn moment de crise peut-être nag instant bi nii dañoo war a relancer wu waat parce que ka taxoon lii am dëdd na kon tey jii buñ ko décalé day mel ni tey jii moom moo fi nekk. détail bi moom lenn rek moo ko waral mooy dañoo yàgg groupe Siggi Yamar formé ñu yàlla na ko yàlla yërëm mook Diop ma defe ne nag gëj nañu jouer mais ba tey don bi mu ngi ci ñun parce que dañoo bëgg aar bi parce que ñëpp bàyyi ne ku fi teew rek bàyyi nga sa liggéey wala nga ñëw fekk nga ñëw fekkee jotaay bi te dama defe ne nag jot yombul pour le moment ñëpp a ngi ci ay activités voilà moo tax voilà. dañoo fas yéene tàmbali liggéey am nañu ay matériel am nañu ay caméra am nañu ay artistes volonté moo fi des te li ñu wax tey kenn mënu ko répété fii kon incha allah dañu fas yéene dajawaat fii Diagne Sy moo ñu fi dajal boo ñëwee moo ñu fi dajal mooy suñu njaatige fii ci maison bi nekk ci jàmm gën si Kambaaw mooy maison de la culture mu ngi sës rëkk ci autoroute ak péage bi mooy pont bi nga xam ne dafa jóge Sam-Sam jëm si Kambaaw ñu ngi sës rëkk ci autoroute péage bi maison rose boobu. man de ci man laa wax ak volonté bi nga xamante ni am naa ko yàlla xam na ne dama jóg uniquement taxaw à cause moom jëmam ji ndax ruwam mën a dal. mooy ñun ñëpp ñu bokk rek liggéey parce que defe naa ñàkk njëriñu parce que liggéey moom mooy njëkk mooy mujj te dama defe ne même buñ lay sax yedd wala ñu lay ñaax ci yenn yi dañ naan la nga am jom da nga jéem a góorgóorlu liggéey amal sa bopp kon dama defe ne même aar bi sax liggéey la voilà aar bi liggéey la mais yàlla nañu yàlla jàppale loolu daal lañ fi tënk te ñu gën a góorgóorlu voilà ñu gën a góorgóorlu temps amul nag mais dañ ko ciy boole. kon incha allah danañu ñëwaat commencé liggéey bi indi ay scénario teg indi ay xalaat teg fas yéene liggéey incha allah lii daal mooy wax ji pour mu bañ a gudd. bon pour un premier temps nu ñuy fexewaatee ba ñëpp daje du yomb nag mais dañ ko jaayante ba ñëpp ñëwaat bon pour un deuxième temps ñu jéem a relancer wu waat scénario yi jéem a xool parce que talent banque si expérience banque bi parce que mën naa wax ni troupe Siggi am nañ lépp am nañ ay techniciens am nañ ay scénaristes am nañ ay metteurs en scène kon mën naa wax ni Moussa kon ñun déggaane wuñ dara volonté rek fi des volonté rek loolu nag tey jii moo ñu taxoon daje bon kon daal li ñu ñaan daal mooy yàlla sottal te yombal ko incha allah rabbi. moom ñoom li ma leen di wax mooy que comme li ma wax sànq rek jot yombul mais lépp loo gis rek volonté la da ngay volontaire pour nga ñëw nga def li nga bëgg mooy moo tax man leen lu mu metti rek ñoom ñëpp ñu daje fi ñu jàpp ci liggéey bi
parce que même bu ñu jàppee rek yàlla dina sotti lépp voilà. aw na acteurs yëpp ñëw parce que xam nga nag théâtre léegi dafa avancement boo xam ne même mën nga soxla personnage doo ko gis sa biir groupe waaye Siggi dañoo am personnage yu bare na nit ñi génn li laay war a sol ñu volonté wu ku ne takk sa ndigg parce que noonu rek la ñuy démarrer mbooleem ñi réussir foofu la ñu démarrer ñi fi liggéey nekk ay maison de production ñun ñoo leen jiitu ci théâtre foofu maison de production yi yéen a ma leen gën a xam ngeen seen tur du ma leen lim fii muy am lu muy niru lu mu néew ne am na 10 maisons de production yoo xam ne 5 yi siiw nañu te la leen siiwal ñun te la ñuy bokk parce que ñooñu ba ñuy démarrer jël nañu ci seen i film ñun nag am nañu lépp am nañu ak mbooloo volonté bi moo des na waa Siggi yëpp génnaat ñëw ñu liggéey incha allah. parce que ñun mën na la wax ni bon Siggi daara la woon école la woon acteurs yi fi ne ak ñi fi nekkul bon la porte est grandement ouverte xam-xam bi mu ngi fi tey jii daal ñu pare nañ pour ibbaat daara ji jàngal ñi fi nekk yokk xam-xam gi ñi mën a jàng it ñëw ñu jàngal leen incha allah rabbi te yàlla na ci yàlla jàppale daal incha allah. d'accord ñi fi nekkoon te yàlla def ñuy dem bitim réew wala bu ñu déggee appel bi war nañoo mën a jàpp war nañ cee mën a jàpp ci wàllu financement loolu yëpp soxla nañ ko ba ci maire bi sax soxla nañ ko dëgg yàlla bàyyiwuñu kenn nañ ñëw jàpp ci affaire yi te soxla nañ seen dimbal wax dëgg yàlla voilà. comme fii rek ci commune bi ñu nekk nii muy Diamaguène Sicap Mbao ak autorités yi nekk ci dëkk bi yëpp képp koo xamante ne daal nga bëggee troupe Siggi bon pour loolu dara it même bu doon benn guddi it Siggi bëggal na la ko ñun woo nañ ñëpp ku ci mën a jàpp rek nga ñëw jàpp ci aussi ñu woo bon les personnes de bonne volonté parce que yombul mais daal ku am daal loo ci mën a jàppale rek ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci surtout nag autorités yi nekk ci biir Diamaguène Sicap Mbao. waaw rapidement damay jox sama numéro parce que moom laa gën a miin rek waaye boo jëlee sama numéro 77 043 81 08 da nga ma jot loo soxlaa xam ci Siggi incha allah ñun danañ la ko wax wala ñu boole la ko wax. Toute l'actualité à temps réel sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.